Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mbokk yi nuyu nañ leen siyaar nañ leen mi ngoog waajalisation kan la pros Ousmane Sonko jëm fan siga meeting Parcelles Assainies ma ngay fet dell foo sànni mbatt mu takk cité kër gorgui la ñu nekk nii kii di président Sonko déparagul waaye mi ngi wàcc mi ngi ci yoon bi yéen a ngi gis militant yi yëpp ñu ngi noonu taxaw buntu këram di cité kër gorgui bëgg ko accompagner daal di koy yóbbu fi nga xam ne moo di siga meeting ba la ñuy def ca Parcelles. patriote yëpp teew dinañ ko gunge mu dem nga daal di koy gunge mu ñibbisi waat mi ngi noonu ña fa nekk ñëpp nag xam nga ne waa coalition Yewwi Askan bi la ñëpp a ngay dem kii di pros nag gis ngeen ko noonu si di kër góor gi waa koñ ba ak dëkkandoo yi ñëpp ñu ngay génn di saafantoo ak rafetlu taxawaay bi nga xam ne leaderu Pastef boobu mu ngi koy taxawaay foofu ca cité kër góor gi patriote yaa ngoo ko dem ca meeting ba ñu bari sax dañoo fanaani foofu ngir di ko waajal ak discours bi nga xam ne moom la kii di président Ousmane Sonko nar a def foofee ca meeting boobu mu doon loo xam ne moom la ñëpp di xaar fi mu toll nii mi ngi noonu di waaj a génn ci biir kër gi boo ko xoolee daal dafay mel ne ndeysaan mbër bu làmb rek bu war a dem ci làmb ja boo gisee gars yi niñ ko accompagner fii ngay xam ne kii daal du nit ku ndaw maanaam ku ko song di nga sànku li ko yàlla may nii bay boo ñu nangul ko te xam ne moom mooy leaderu opposition bi moom la ñu def ca kaw Ousmane Sonko ngi noonu ñu ngi naan ku ko songu sànku waaye su ko song it di nga sànku loolee la ñuy nemmeeku jàngeen jëf mbokk yi kon acca ñu dem foofee ca Parcelles.